bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. waa Sénégal na ñëpp maase déglu tey ma way fi Sonko mbër mi ñëpp xam fi tey. waa Sénégal na ñëpp maase déglu tey ma way fi Sonko mbër mi ñëpp xam fi tey. waa Sénégal na ñëpp maase déglu tey ma way fi Sonko mbër mi ñëpp xam fi tey. Ousmane mooy turam wa sant Sonko ku gëm boroomam la te am na it sago. Ousmane mooy turam wa sant Sonko ku gëm boroomam la te am na it sago. ku yàlla tànn la ci réew mi Sénégal moo tax mu jug taxaw di xamle Sénégal. ku yàlla tànn la ci réew mi Sénégal moo tax mu jug taxaw di xamle Sénégal. Sonko la yàlla fal ci réew mi xam nga ko jubal jubbanti réew mi xam na ko. Sonko la yàlla fal ci réew mi xam nga ko moo jubal jubbanti réew mi xam na ko. nattu yi metti na te yan bi diis na la waaye ku yàlla yan dalay aar samp la. natub julit day yokk ay maqaamaam baa muy sipi ñaawteef bisub xiyaamaam. lu yàlla sun borom bi def mooy li fi gën Sonko la yàlla samp kon mooy ki fi gën. lu yàlla sun borom bi def mooy li fi gën Sonko la yàlla samp kon mooy ki fi gën. te yàlla kat xarit balay musibaal ba dara jàll ko baate muy ku muy baal. na tooti kirkiraani lawliyaa yi ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. sunu borom bu la natoo mu metti moom soo ko muñee mu jeex nga mel ni jant moom. sunu borom bu la natoo mu metti moom soo ko muñee mu jeex nga mel ni jant moom. képp ku baax ci réew mi yow sopp na la Sonko na yoon wi àgg yàlla gis na la. képp ku bëgg réew mi yow sant na la Sonko santal yàlla borom bi fal na la. képp ku bëgg réew mi yow sant na la Sonko santal yàlla borom bi fal na la. ku nangu kon li yàlla def doo sonn ku nanguwul day jaaxle teg ci sonn. ñiy politique ñëpp a ngi jaaxle sonn koo gis mu naa man la di yooluy seenu. waaye mën a taxul di yow bul sonn Sonko di waaja moo taxit du sonn. waaye mën a taxul di yow bul sonn Sonko di waaja moo taxit du sonn. fal nga fi ay maire fal fi ay député moom ne leen ko jàkk xool bu kenn pis ko moom. président Bassirou Diomaye Diakhar Faye njukkal fi Sonko war na la ñi la fi jay. président Bassirou Diomaye Diakhar Faye njukkal fi Sonko war na la ñi la fi jay. yàlla du wàcc jox fi kenn dara moom ci nit la koy jaarele faw jox la moom. yàlla du wàcc jox fi kenn dara moom ci nit la koy jaarele faw jox la moom. Sonko la yàlla jaare fal la ci loxoom santal te sant ko te sant yàlla moom. yaa ngi ñi nga àndal ñëpp sant war na leen sant borom bi sant Ousmane sant Sonko Ousmane. yaa ngi ñi nga àndal ñëpp sant war na leen sant borom bi sant Sonko Ousmane. santoo fi nit te bëgg a sant yàlla nag xadis bakat waxu fi loolu xam ko nag. santoo fi nit te bëgg a sant yàlla nag xadis bakat waxu fi loolu xam ko nag. man lam yaskuri naasa ku santu nit ka nag la yaskurillaha du sant yàlla nag. président Macky appoon ay pexe moom def na lu ne taxul mu man ci dara moom. ku yàlla sempi ko duy pexe moom pexe mu yàlla dafa gën bu nit ka moom. ku yàlla samp sempi ko duy pexe moom pexe mu yàlla dafa gën bu nit ka moom. Sonko doxal yàlla na ca di seexlu la yàlla na yàlla jox la réew mi sàmm la. sella nga maanu ga te woote woy dëngal jubal jubbanti réew mi nekk ci jubal. sell nga maanu nga te woote woog dëngal jubal jubbanti réew mi nekk ci jubal. président assemblée Al Malick Ndiaye ku am fulaak fayda la mel ni gaynde Ndiaye. président assemblée El Malick Ndiaye ku am fulaak fayda la mel ni gaynde Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye député biral ko wannu ko Sonko la yàlla tànn kon xamal nu ko. Cheikh Bara Ndiaye député biral ko wannu ko Sonko la yàlla tànn kon xamal nu ko. Cheikh Thioro Mbacké député amul moroom assemblée député yeeg ñi mel ne ñoom. Cheikh Thioro Mbacké député amul moroom assemblée député yeeg ñi mel ne ñoom. patriote yi nekk réew mi ak feneen ñëpp a ngi topp leen te duñ leen xaaraan. patriote yi nekk réew mi ak feneen ñëpp a ngi topp leen te duñ leen xaaraan. ñëpp a taxaw di wax ni Sonko jërëjëf waa Sénégal nee leen ko Ousmane jaajëf. ñëpp a taxaw di wax ni Sonko jërëjëf waa Sénégal nee leen ko Ousmane jaajëf. gaa yi ne woon ci xeex ba 2024 te suñ borom jël leen ca 2024. ñëpp a ngi xaar dig bi sëñ Diomaye Faye li nga digoon askan wi def ko tey góor ak jigéen mag ak ndaw ñoom ñëpp a luum koo gis mën a mbett mu rëy laa am ci moom. góor ak jigéen mag ak ndaw ñoom ñëpp a luum koo gis mën a mbett mu rëy laa am ci moom.
Jomaay Jaxaar Fay war nga Sonko réew mi war nga ma war nga ñëpp fal fi Mimi. Jomaay Jaxaar Fay war nga Sonko réew mi war nga ma war nga ñëpp fal fi Mimi. Sonko na yàlla jox la réew mi 2029 mu yan la sàmm la ñu gor ci ay naaf. Sonko na yàlla jox la réew mi 2029 mu yan la sàmm la ñu gor ci ay naaf. taxawlu naa jug te sant yàlla buur julli ci yonnen ba te Sonko falu buur. taxawlu naa jug te sant yàlla buur julli ci yonnen ba te Sonko falu buur sallallahu ala Muhammad.